شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk mi yow mi déglu waxtaan bi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أحد يموت إلا ندما. قالوا: وما ندمته يا رسول الله؟ قال: إن كان محسنا ندم ألا يكون ازدادا، وإن كان مسيئا ندم ألا يكون نزعا. يونتبي صلى الله عليه وسلم دفع فوفني أمر كن كفاتو تأمر لمي ريتشو بدمي باميلم. صحابة ينكو كفاتو لن موي لمي ريتشو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم نلين بو فكي كودان دف لو باخلا dina xeeb lim daan def bay rëccu lu tax dolli wu ko woon. bu fekkee ku daa defub sofaan la dina rëccu lu tax teelu ci woon a génn. mbokk yi, xadis boobu lu mat a setantal la, lu mat di bàyyi xel la. loo dëkke def lu baax fii ci àdduna faawu boo deeyee di nga xeeb li nga daan def lépp. te boo defee lu toll ne fépp suuf ci ñaawte fii ci àdduna boo deeyee di nga rëccu loo ko doon defee. ñu dégg ci ne dañuy nelaw rekk waaye ku dee yow boo dee ci ngay xam dëgg li la indi ci àdduna. dara dootu la di nga xam ne fa ñu jëm ëllëg lu baax du fa doy. di nga xam tamit ne lu ñaaw du fa tuut ak lum la nuru lu xeebu fii ci àdduna. kon jullit bi war nay xalaat bu baax ci ni muy dundale ay waxtoom diir bi muy nekk àdduna. ndax bu fiy tuxoo di ñibbi àllaaxira war a jàkkaarloog boroomam faw mu am lu muy réccu ci ni mu nekk woon fii ci àdduna. waaw, segam ki dëkke woon jëf yu baax dina réccu ak ñàkk a def lu ëpp li mu def, kon ki sànk ay waxtoom ci defub sofaan nu aw naqaram akuk réccoom war a mettee. senn saa ci sa dund lu mu tuuti bu wéyee te defoo ca genn topp yàlla bu ëllëgee di nga ko rëccu te di nga ca am naqaru kenn mënta misaal. buñ la koy wax nag doo ko gëm, waaye boo faatoo lépp leer la. xanaa seetantaloo li la yàlla wax: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. bu ma bindee jinne ak nit ñu jaamu ma dong nga tax. laneen li mu sàkk lépp nag yow nit a tax ngir sa jaamu ko moom subhanahu wa taala. temps ak espace bokk ci yooyu mu sàkk muy jamono ak barab. kon benn seconde ci temps bi waruta jàll te yóbbaalewul dara ci li la fi indi muy jaamu yàlla. amut fenn foo war a taxaw ci barab yi te séedewut dara ci li la fi indi muy jaamu yàlla. ngeen ngi bindéef sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: ma min qawmin yajlisuuna majlisan fa lam yadkuru allaha illa kana alayhim tiratan. amul ñenn ñu toog ci jataay te jataay booba tudd ñu fa yàlla lu dul ne ëllëg dinañu rëccu jataay booba. nañu settantal bu baax loolu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boobu. dafa wax ne jataay bu ñu tuddut yàlla seeni borom dinañ ko rëccu. loolu la wax. kon bu ñu settantale mën nañoo xam ne jataay boobu muy wax mënees na fa bañ a def benn ñaawteef, di fa def lu dagan lu yàlla terewut. te teewul
ñuy rëccu jataay booba ndax lan ñàkk a nekke tudd yàlla ci jataay ba. waaw kon ndax yéen a ngi xalaat ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy moom dafa ñàkk fayda, amul benn fulla ci boppam, jëkkëram ji nga xam ne du yendal du fanaanal, ku woddu lay bañ a gis, mu ne xóotu toog rek mel ne ku amul fu mu jëm. ndax yéen a ngi xalaat ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy moom de xanaa jëkkëram defalu ko dara, miin xewam gii xanaa menn mbub mi rek la am. ndax yéen a ngi xalaat ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy ñaareelam bi wala ñetteelam bi wala ñeenteelam bi mu jël teg ko ci kaw ñépp. damaa yaakaar ni da ko tëyu, man de lii duma ko nangul kenn ci àdduna. ndax yéen a ngi xalaat ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy moom dafa ñàkk fulla, mel ne du góor, am nay moyen te mënut a fexe ba weesu bennam bi, te moom kat toggut yàkkut fóotut balewut, ay mbindaan yu doy sëkk lañ ko wutal, xawma sëriñ bu fa jaar waaye foor na. ndax yéen a ngi bàyyi xel ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy moom de jaaxal na ma, góorut yettut te foo ko fekk day sañse rek, montar bu seer, dàll yu rafet, basin riche, ay mbiram daal lëndëm na. ndax yéen a ngi bàyyi xel ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy moom de dama yaakaar ne day jaay boppam, amul jëkkër, ndeyam yorut baayam yor, te xew wum dem kenn du ko gën a riche sañse. waaw ndax yéen a ngi xalaat ci jataay boo xam ne lañu fa nekke mooy sëñ diw ab dóorkat dong la, ndaw si diwa jur doom ji, diw dañ koy tooñ, diw lii la, diw laa la. waaw jataay yi ñu tudd yépp kon lu seeni boroom war a def ëllëg yawmal qiyaam. mbokk yi, jullit bi warta neenal senn saa, rawatina di ca def walla wax lu koy yóbbi fitna yawmal qiyaam. temps lu seer la mbokk yi, dara ëpp ko valeur. ku yàlla may nga dund benn minute may na la xéewal bu amul njëg, ndax minute boobee mën nga caa def lenn rekk lu lay yàlla di tàbbale àjjana. kon bu ñu yàq sunu temps ci deru sunu moroom, bu ñu yàq sunu temps ci wax lu sunu yoon nekkul, bu ñu yàq sunu temps ci wax lu ñu leerul, bu ñu yàq sunu temps ci sunu bànneexu bakkan. nu at yi nga dund ci bànneex mën a toll ak lu bànneex ba rëy rëy, boo jàkkaarloog dee rekk fàttaleem. mooy li sunu borom wax, in matta'naahum siniina thumma jaa'ahum maa kaanu yuu'aduun maa agni anhum maa kaanu yumatta'uun. dina mel ne mësul dund bànneex. mooy li Umar ibnu Abdul Aziz rahimahullah waxoon rek, dane ñi dee ñi ngi ñu tëj ci seeni bàmmeel ñuy rëccu li ñu nekke woon ci àdduna. ñii dund ci àdduna ñi ngi xiiroo ka ŋaayoo ak a reyante ci li ña nekk ca seeni bàmmeel di rëccu. ñi dee mënatuñoo delsi àdduna ba mën a jëf lu gën lañu nekke woon. ñii dund tamit duñu xalaat ci ñi dee ngir mën a sànni fële li ñi dee doon rëccu, te njëkkante seen ak seen temps ngir mën a fàggu lu bari ca la ñee di xemmeem te mënatuñ caa jot. mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabiy al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.